revenir lañ wax comme niñ ko mun a waxee quoi bu ñu ko saytoo ba pare. événement yi fi mujj a am nii ak jàngat bi si insécurité bi siège bi fi yàgg la ngeen si xalaat ak seen gis-gis ak face à face yi nga xam ne am tardement problème yi. waaw man moom dama part personnel li may wax rek mooy damay war jeunesse bi ñu gën a yar seen bopp parce que nag yar am na solo te comme ni ma ko waxee tantôt la jeunesse ñun dañoo am benn dama leen di woowe ne leen matière première la boo xamante ni waruñoo sagan yàq seen bopp te li tax waruñoo sagan ba yàq seen bopp mooy dañoo war a góorgóorlu wane yar wane discipline sport buñ koy wax dafa war a boole waaye warul xajale lii day seeni maam seeni papa wala suñu maam suñuy papa bëggoon nañu stade bu mel nii amuñu ko woon ba yàlla dogal mu may nu ko ay sët ñëw bu ko wasaare ñii di ko tasaare ñii di ko yàq teguñu ko fenn camp bu mu munti doon nag ku fi musa damu siis rek tegoo ko fenn kon nag nit ñi gën a yokk seen discipline te xam ne sport moom bu boolewul war a xajale sport la rek il faut qu'il y ait un vainqueur et un vaincu jeex na on avance. ñu lay ziar. maa la fay. waaw dañu bëggoon nga joxe sa kàddu rek xam nga événement bi fi jot a jot làmb fi mu jot nga mën a aussi supporter insécurité beeg sànni si yooyu yëpp sa xalaat. waaw mais am sama xalaat lenn la si mooy maanaam tey jii sécurité bi moo war a gën a doot moo gën a war a bëri quoi ndax boo xoolee sécurité bi dafa xaw a des 800 jeunes bi bëri na bëriwul ndax boo xoolee stade bi ñaata place la bëri na kon mu dee war nañoo jël 1500 policiers wala 2000 policiers yoo xam ne dañuy circuler si biir gars yi coow bañ a am ndax gars yi moom xale yi moom seen yaram bu tàngee rek wala si ñu daan seen mbër wala problème am rek dañuy ndax xale moom dafa am benn xadar waaw dañuy wax rek di leen ñaan na leen stade bi boo xoolee 32 milliards la son comme ni ko suma grand léegi waxee rek ñun ñoo si war a bay suñu waar kon ngalawaay muy samay supporter ku mënti doon waaw nañ gën a rafetal taxawaay beeg yooyu quoi ndax àdduna amul solo yaay buñ ñu yàqal suñu arène bi ndax moom lañu am waaw loolu laa sama lan nga wax sa adversaire ngay bëri mu bëri loolu ba pare muy Sa Thiès. waaw di ko ñaanal jàmm rek ndax sport la sport moom bu jeexee rek jéem amul leneen waaw sport la sport nañu doon def